طبيب هل سقامي تسمع. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته ومن والاه. mbokk yi ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëwaat ci waxtu yi nga xam ne baaxoo woon nañ ci di ci fàttaliwante mbokki jullit yi lenn ci loo xam ne ni jëm nañ ci suñu wàllu koor gannaaw biñ leen ndokkeele ci fan yi nga xam ne ni ñu ngi koy jeexal nga xam ne mooy fukki fan yi nga xam ne moo nekkoon ci digg bi ñu jeexal ko war a dugg nag incha allahu ci fukki fan yi nga xam ne mooy fukki fan yu mujj mu mel ni weer wi ñaar fanweeri fan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaajal ñu ko ne fanweeri fan yooyu fukki fan yi njëkk yi yërmandeel borom bi la moom la ci jullit bi di amee yeneen fukki fan yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk ci digg bi loolu pour njëggal la waaye fukki fan yu mujj yi nag njot la ci safara mu mel ni nag ñu ngi dugg ci fan yi nga xam ne mooy fukki fan yu mujj yi muy fan yu kawe di fan yu bari tiyaaba di fan yu bari ay may ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nday Aysatu nettali nañu kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yajtahidu fi ashri al awaxiri min ramadani maa laa yajtahidu fi ghayrihi nday Aysa nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na góorgóorlu ci fukki fan yu mujj yi ci weeru koor loo xam ne du ko daan góorgóorlu ci fan yi nga xam ne mooy fan yi ci gannaaw maanaam fukki fan yi njëkk yi ak fukki fan yi ci digg bi yonent bi ni mu daan góorgóorloo ci fukki fan yi nga xam ne moo nekk fukki fan yu mujj yi du ko daan góorgóorloo ci yeneen fukki fan loolu yëpp nag su fekkente ne am na rek lu muy tegtale li muy tegtale mooy fukki fan yu rëy la gaa fukki fan yu rëy la ndax guddi gi nga xam ne moo gën ci at mi te mooy laylatul qadri foofa lañ koy xool fàttali woon na démb ne la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax waxoon na la yow jullit bi ne la ñu ngi koy fekk ci fukki fan yi dañ ko seet ci ñaar fukki fan yeeg juróom ñaar wala ñu seet ko ci ñaar fukki fan yeeg juróom wala ñu seet ko ci ñaar fukki fan yi ak benn loolu yëpp nag am dayo rek boo xam ne ni guddi yooyu wane na ko ndax boo xoolee ci at mi guddeeg bëccëg ci ne nee na fukki fan yu njëkk yi nga xam ne ni moo nekk ci fukki fan yu njëkk yi ci weeru tabaski mooy bëccëg yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fukki fan yooyu ñooy fan yi gën ci at mi mooy bëccëg yi gën ci at mi su dee guddi gi la nag mooy fukki fan yu mujj yi ci weeru koor mooy guddi yi nga xam ne ñoo gën ci at mi ndax guddi la yoo xam ne boo ci jaamoo yàlla rek benn yoon yàlla nangul la ko nee na dangay am dayo ak tolluwaay ak may gu toll ni yaa ngi jaamu yàlla lu toll ci junne at nag borom xam-xam yi calculé ko ne mu ngay tolloog daanaka juróom-ñetti fukki at ak ñetti weer ak lu teg loolu kon may gu rëy la yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam su guddi yi ak si waan nu mu ko daan defee nga xam ne loolu itam nag nit ki war na ko cee roy ndax jàppal ne bul jóg yow kese bàyyi sa njaboot ndax lu bari bu fekkente ne mbiru jaamu yàlla la nga def ko yow kenn baax na lool waaye nag nga ànd seeg sa njaboot tamit dafay am solo lool ndax defe naa ne misaal mu gàtt mu xaw a doy waar buñ ko doon joxe dañu naan kër gi si boppam bu fa safaan amoon yow kenn rek doo jóg guddi mais da nga jóg yaale waa kër gi yëpp ñoom ñëpp ñu jóg pour mën a mucc ci jéey jooju bu fekkente ne safara wuy tàkkale ci kër gi itam doo jóg yow kenn kese mais da ngay jóg yaale waa kër gi yëpp pour ñoom ñëpp ñu mën a mucc ci li nga xam ne ni mooy jéey ji am ci biir kër googu kon nag guddi yu tedd yi ak may yi ci ne ak tiyaaba yi ci nekk ak ngëneel yi ci yàlla dëxëñ nga xam ne dëxëñut ko ci beneen guddi yu dul guddi yooyu wóorul yow kenn rek ngay jóg bàyyi sa njaboot gi ñuy nelaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nday Aysatu nettali na yonent bi bu fukki fan yi njotaan da daan yee jigéen ñi ne leen jóg leen ngeen jaamu yàlla jóg leen ngeen jaamu yàlla jóg leen ngeen julli jóg leen ngeen jàng alquran jóg leen ngeen def nangam jóg leen ngeen def nangam parce que guddi la yoo xam ne loo ca def lu nekk rek yàlla subhanahu wa taala daf la koy fulandil ndax weeru koor lu nekk dañ koy ful ñeel borom waaye rawatina itam nag fukki fan yu mujj yooyu kon nag yow jullit bi nga xam ne yaa ngi seetaan bàyyil xel ci fukki fan yooyu fan yu rëy ay may la fan yu bari ay tiyaaba la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ci njëkkalante ndax guddi googu nga xam ne defoon nañ ko ci
guddi googu nag nga xam ne mooy laylatul qadri nag nga xam ne yàlla nga ko dëxañ ci fukki fan yu mujj yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nga ko nëbbal rek ci biir guddi yooyu pour jaam bi mën a dàkk guddi yëpp ni dem nii comme julli nga xam ne benn julli rek lañ wax ne boo ko jullit bi xasee julli rek mu yóbbu ko aljana mooy salaatul wusta borom xam-xam yu bari wuute ci ñii ne mooy suba ñii ne mooy tàkkusaan ñii ne mooy fajar ñii ne mooy leneen ak ñu ne mooy gee waaye ak lu mën a am daal mooy salaatul wusta boobu mooy julli bi nga xam ne moo ëpp dayo ci julli ni ki noonu itam nag laylatul qadri jël nañ ko rek dugal ko réeral ko ci biir guddi yi pour yow jullit bi bés yëpp man laa jekku pour nga defar ko ni ki noonu misaal bi dafay yomb lool xale bi nga xam ne ni dafay jàng nekk ci classe d'examen war a préparer examen pour dem defi ko day du jël rek benn matière di ko jàng mais programme lañ ko jox rek ne ko jàngal programme bi mën naa am du génn programme bi su ko defee moom tamit nag bu ko xamoon ban matière la ñuy andi rek matière boobu rek lay dem jàng mu noppal ko waaye nag dañ ko jàngaloo matière yëpp pour ñoom ñëpp mu mën cee gagner compétence nga xam ne bu ci ñëw bu nekk rek dana la jekku ni ki sa morom bu ñëwoon mu jekkul yow jullit bi itam nag looloo tax ñu réeral la laylatul qadri ci biir guddi yi pour ngay seet ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam nettali nañu ne moom waxoon nañ ko bis bi ban bis lay tombeel ci fukki fan yu mujj yi waaye nee na benn bis da doon dox gis ñaar ñoo xam ne jëm ci saxaaba yi nee na gis ñaar ñoo xam ne ni dañ doon xeex nee na ni nekkee ci seen biir di leen atte googu noonu ak coow lu bari lool si la ko yàlla fàtte loowaat waaye sax du fàtte ndax yàlla tax dinal nañ ko ba pare ndax bu fekkee daf nañu laylatul qadri mu ngi nekk ci biir weeru koor ñu ne waaw wala boobu ñu ne laylatul qadri mu ngi ci at mi maanaam ci at mi mu ngi ci biir weeru koor ñu ne weeru koor yi ñaata fan la ci nekk ñu ne la comme fanweeri fan lañ ko xaaj kon boo demee ba ci fukk yu mujj ya foofu noonu de lañ ko dugal yonent bi itam nag gën la ko jegeel ne la fukki fan yu mujj yooyu soo sa demee xoolal bis yu tóoli mooy bis yu ampere bis yooyu nga xam ne ñaar fukki fan ak benn ñaar fukki fan ak ñett wala ñaar fukki fan ak juróom wala ñaar fukki fan ak juróom ñaar nee na xool lañ ko fa kon kay dëgg-dëgg mooy yow jullit bi wan nañ la fan la laylatul qadri nekk kon daal li mën a xew rek mooy dàkkal guddi yëpp jaamu ci yàlla dàkkal guddi yëpp di ci rafetal jëm ci borom bi di ci saraxe di ci def lu baax la àlla yàlla dajale la guddi googu nga xam ne guddi gënu koo rëy ci at mi ñu ngi ñaan yàlla ñu ko yàlla dajaloo yal na yàlla fekkeloo ñu ko insha allah te dàkkaloo ñu ko itam nag ba njëkk ne dàkk nañ ko ya rabbi allah wa ma dalika ala llahi bi aziz wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh